comme ni ma la ko waxee rek dañ daan daje di wàcc ay kaamil kaang yi di tare kaang yi di tari di jaabante balaa fajara xar ku nekk wàcc sa kaamil dégg nga loolu mooy melaw yi nga xam ne melokaan yi nga xam ne ci lañ doon gàmmoo ñoom bi maam Alaaji demee nag ba indi hamziye beeg burda bi ñuy gàmmoo hamziye ak burda bi fi maam Alaaji jógee ay doomam ku ciy gàmmo rek loolu ngay gàmmo ba ñi nga xam ne yàlla ubbi na seeni xel may leen mawhiba ku demee ni Baye Niass mi nga xam ne wax naa la ne ñun moo ñu yar moom lañ fekkee dem na sax ba bind moom laamiye ba nga xam ne ci mbiri gàmmo rek la ko def moo tax suñ gàmmoowaan gàmmo gu njëkk ak hamziya gàmmo ñaareel ñu ngi ko daa defee laamiye bi nga xam ne moom Baye moo ko fite jërëjëf Imam Assane Cissé gannaaw boo xamee ne dégg nañ tontu boobu bëggoon nañ xamit ci leeral lan moo waral gàmmu gaaw gim gaaw a tasaaroo daj Sénégal kap ndax bëri na luñ fi indi loo xam ne dañuy wax ne lii lu fi sosu la mais mën na fi am 100 ans yi dimanche dañ koy def seen yàgg ñu bàkko bay na maa gàmmu nag dafa daal di daj généralisé ndax mën nga xam nga waa Sénégal dañoo nekk nit ñu baax te bëgg lislaam itam sénégalais soo demee woon aéroport tey wala nga taxaw ci mbedd mi di ñaanal sa benn taalibe ku romb rek taxaw nga pour taataan ci ñaan bi moo xam-xam nag sëriñ bi ñaan moo xam-xam ànd naag benn saoudien buy liggéey ca rabita ñu jógee Banjul ci oto jàll féeri jógee fa ñëw ba ci Bakaol mu seetlu nuqta buñ taxaw rek ay nit dinañ wër oto bi rek ñu ñaanal leen bi bañ agsi mu ne ma yéen nag lii moo indi jàmm ji nekk ci seen réew yi waaw ñii dañoo fonk sëriñ dañoo fonk lislaam ma demaat la ci li ma tontuwaat naar bi mu ne ma da ngeen a fonk seen sëriñ si ba mu ëpp mu waxaat loolu waaw ma ne ko naar ba man da ngeen a fonk seen sëriñ si ba mu ëpp ma ne ko waaw man day fonk naa sama maam mooy sama sëriñ moo ma jàngal waaye duur na rek li ñu nekk sama maam laa ko fonk déedéet maa ngi ko fonkee li nga xam ne moo tax ma nekk jullit li ma xam ci lislaam yi yëpp itam moo tax ma xam ay itteem ci la ma dugalee daara dama tari alquran mu téema di ma jàngal ba gis ne jamono laaj na soo jàngee bañ ne am nga xam-xam nga wane diplôme mu ne lu ngeen bëgg jàng man mënoon ngeen toog fi ma jàngal leen waaye seen jamono moo laaj ngeen jàng am ay diplôme moo tax ala foog ma yóbbu leen ngeen dem jàng ci la ñuy yóbboo ñëw xale yu bari fii ci dëkk bi ñu dem Kaahira jàng ñu yóbbu leen Maroc même suñ ñëwaan vacances téye bi ñuy téye ñuy jàng ci néegam dama ne moo ëpp lañ daa jàng ci daara ji ñaate ba 2h30 ci guddi waaw ngay jàng soo tukkee itam yaa ngi tukki ànd ak moom ak téere yi di jàng dégg ma ne ko loolu laa ko fonkee te waykat ba wax na ne qum lil muallimi wa fihlahu tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne al ulama warasatul anbiya wa ulama ummati anbiya bani israil donc loolu yëpp yonent bi ko wax maa ko looloo tax ñu fonk suñu borom xam-xam yi fonk itam suñu sëriñ si waaye bii nag dañ leen a fonk mooy sëriñ yaa ma neex déedéet dañ ñoo jàngal yar ñu jubal ñu ñu fonk leen ngir loolu pour delloo leen di kër wax nga léegi ne gàmmu ni mu gaaw a tasaaroo fii ci réew si dama ne Sénégal dañoo nekk nit ñu baax bëgg lu baax itam bëgg lislaam sëriñ boo romb muy taxaw di ñaan rek moo xam xam nga ko moo xam xamoo ko dina gis waa Sénégal yëpp ci taataan ci la wax naa naar bi mu ne jàmm ji ñu am ci suñu réew yii
l'islam bu dëgër bii ak taalibe yu baax yii ci seeni sëriñ nekk fi. jërëjëf Cheikh Assane Cissé kon buñ la déggee mel na ni sénégalais ci jëmmi boppam moom la yàlla tàggatee mu nangoo seedeel nit ak baax ba sëriñ bu tàllal ñu fekke ko loolu it bokk na ci li dimbali nit ñi ba gàmm gaaw a tasaare. mboolem sëriñ si ci Sénégal moo xam ni tijaan moo xam ni murit ñii di wut sëriñ sax te nekk ay borom xam-xam ci lislaam ba gën a leen gis ñu leen di ñaanal yàlla te ñu ngi ñaan yàlla itam seeni leer sax ci réew mi ak seeni barke ndax su fi saxee rek jàmm rek a fi am. Cheikh Assane ñu ñëw ci beneen laaj mooy gàmm ci façon bi nga xam ne moom lañ koy defee ci Sénégal di ko def ci pays bu nekk mais tey ñu ngi ci pays Medina Baye Niass ci façon bi ñu ko fiy defee ndax am na tegtal ci alquran ak sunna bu fekkee am na tegtal ci alquran ak sunna looy tontu ñi nga xam ne dañoo jàpp ne bidaa la kenn waru koo def. tontu bi ci alquran cité woon naa ko léegi su fekkee ne yàlla wax na yonent bi ci alquran ne maa ngi lay nettali xissaay yonent yee jiitu woon ngir dëgëralee ko sa xol su fekkee ne xissa yooyu dana dëgëral xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jullit bi nga xam ne gëm na di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di julli juróom di oor weeru koor di joxe asaka su ko amee aji màkk su ko mënee jullit boobu su toogee ñu di ko nettali xissaa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg dana dolli ngëmam dana gën a sant yàlla itam dana xam ne itam lislaam bu yaatu bii tey nga xam ne am na jamono ñeenti nit rek ñoo nekkoon jullit ci àddina bi mu yonent bi koy oote muy jabaram sayyidatuna Xadija radiyallahu anha muy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu doomi bay taxam muy Sidna Babacar Siddiq radiyallahu anhu ñeenti ñii rek ñoo nekkoon jullit boobu ci kaw si tey suñ demee ba l'islam boobu daj kap ba nekk milliard 500 millions ci àddina bi danañ xam ne oote bii oote bu wér la suñ nettalee jullit bi ñu njëkk a dugg ci l'islam coono yi nga xam ne jànkuwante nañ ko pour nekk jullit tey la neex waaye am na jamono soo nekkee jullit ñu ngi lay rëbb ñu ngi lay seet nuñ la dogee buñ jëndanteeg ñoom buñ jaayanteeg ñoom buñ goraanteeg ñoom loolu yëpp la fi woon waaw su demee ba l'islam fi tër ko loolu yëpp taxaw nga xam ne noonu l'islam yi sax ak luñ bañ l'islam xam nañ ne li dëgg te loolu yàlla moo ko may dina l'islam yàlla wax na ci alquran ne yuriduna an yutfiu nuurallahi bi afwahihim wa yaba allah illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafir waxtu wu nekk rek ñi bañ l'islam ñu ngi taxaw pour fay leen waaye jamono bi nekk ak waxtu wu nekk itam yàlla ngi taxaw bañ ne leen di alfa di leen ñu gëmul yàlla sax moo tax oote gàmmu dana dimbale daawa islaam yi ay at ci gannaaw am na benn maire ci xat mi ci Londres dafa jóge Angleterre ñëw gane si bi mu ñëwee waxtu subaar jot mu ne ko monsieur le maire nga baal ñu ñun dañuy julli ci mu toog ci saal fa takkusaan jotee ma wax ko loolu mu toogal ba timis jotee ma ne ko nga baal ñu ñu dem julli ji mu ne ma imaam doo ma may rek ma ànd ak yéen ndax ma gisaale jumaa ji ma ne ko ñëwal biir jumaa ji de pour julli ji mu ñëw mel ni dafa réerantal li ma ko wax bi ñuy duggee ci biir jumaa ji mu dugg ànd ak bi ñuy julli itam ni mu leen gis ñuy yëngatoo mu def ko ànd ak ñoom def ko ci tiis def ko ci gee def ko ci fajar bi jullee fajar ba ma dellu si ci néeg bi ma dugg ne ma xaw ma benn baat ci li ngeen di jàng ci seen dugg
waaye maa ngi koy sentir ci sama yaram yëpp lii lan la ma ne ko lii mooy alquran mu ne ñaata laa war a fay pour bokk ci groupe bi ma ne ko doo fay dara nangul lislaam rek ak juróomi ponk lislaam bi soo ko nangoo rek mu ne nangu àjjuma ji ci topp rek mu taxaw fi te dugg ci lislaam dama ne feetu bii ñuy feetu gàmm nga xam ne dana indi nit ñi ceg soog xar foog yamin wu shimal ñëpp danañ ñëw wal liqaau liqaa moo tax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci tariqa waxuñ ci affaire tariqa sax fi mu ne waaye mën naa koy cité ci waxam bii mu wax ne mulaqaatul ixwaani xayrun min al awraadi wal azkar mu ne mbokk yi dajee nii rek moo gën sax toog di jàng ay wirde ak ay sikki ndax lan wirde wi su la faatee mën nga koo fay ci beneen jamono zikr bi itam su la faatee mën nga koo defaat beneen jamono waaye daje bi mbokk yi daje su faatee faat na rek kon moo ko di sant te jullit ba jógee Janubu Afrique jullit ba jógee Amérique jullit bi jógee ci Afrique jullit ba jógee Pakistan ba nañ fi ñëw ci fan yu néew pour gàmmu si ba Inde am na ñu ñuy séntu ba Trinidad am na ñu ñuy séntu pour ñu ñëw ci gàmmu bi ñooñu suñ ñëwee danañ gis fii l'islam bu leer ak ñoom te suñ demee dañ ko jéem a ko te suñ ko coppee itam dañuy defaat beneen mujtama islam boo xam ne rek sosoo gut te dëkk yi ñu jógee pour sos ko te ci barkeeb daje bi ñu daje nii su fekkee ne benn waay jóg na di ziyaara ji benn mbokkam dëkk ak dëkk ca digg yoon wa benn malaaka wàcc feeñu ko ne ko foo jëm bu ne ko ci dëkk bi mu ne ko loo fa am da nga fa am business booy yokk wala lan la booy yar mu ne ko dee dama fa am mbokk moo xam ne ko bëgg te yàlla tax may dem di ko ziyaara ji mu ne ko man duuma malaaka nit la man duuma nit malaaka la maa ngi lay dëggal yàlla mu ne ni nga bëggee sa mbokk moomu ngir moom yàlla itam bëgg na loolu ci jóg dem ziyaara ji sa mbokk rek nga ko mën a amee te mën naa am ci gàmm bàyyi nga daf ñu daal cité jàngal fi benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadisam ne juróom-ñaar yàlla moo leen di eral ca roon arasam nga bés ba nga xam ne ker amul ilimaan ju maandu ak ndaw lu sosu ci topp yàlla ak koo xam ne wax fu mu jógee ca jàkka ji xolam baa nga aju ca jàkka ji ba bam cay delloote ak ñaar ñoo xam ne dañuy daje ci yàlla di fasantikoo ci yàlla yi ak góor goo xam ne jonguma oo na ko ci boppam mu bañ di ragal yàlla ak ku saraxe ci ndey jooram nëbbu ko ba càmmooyam xamut lam sarax ak ku wéet di tudd yàlla ba ay rongoñam di génn bàyyi na su jàngale aan addis bi daf ciy teg ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci addis bi yëpp dafa jafe li ci gën a yomb mooy daje ci yàlla di ci fasante kon nag ñu ngi ci góorgóorlu te gàmmoo itam occasion la boo xam ne ñi fi ñëw ñëpp dañuy ñëw pour daje si fii ngir yàlla tax suñuy fasanti ko itam ci loolu la ñuy fasanti ko ci ba beneen occasion bu islamique boo xam ne moo ñuy dajale xaat moo xam muy conférence boo xam ne pour leeral ay point ci diine ji la wala conférence boo xam ne dana nekk njëriñ ñeel umma jërëjëf Imam Assane mel na ni bu ñu la déggee laaj bi leer na ndax ci commencement ba nga teeloon a def laytaay bi ci tegtal yi nga xam ne mooy tegtale ne am na sustu delluwaay ci bés bi yonent ci judd am na delluwaay ci ay alxuraan bi nga tudd léegi ndax mën nañu xam yan leçon lañ mën a jëriñoo ci gàmm su fekkee am na leçon yoo xam ne mën nañ koo jëriñoo ndax am na ñoo xam ne gis nañ ne gàmmu def ko ak ñàkk koo def ñoo am maanaam luy jëriñ la nekk ci ndax am na leçon ci gàmmu def ko ak ñàkk ko rew mënta moom mukk ndax toog rek ñu nettali l'islam bi nim sosoo l'islam duur ne ay këppal di julli rek la l'islam duur ne da ngay xëy rek koor su jant bi sooyee nga dog
l'islam du ne da ngay am sa alal génne asaka wala da ngay am sa alal dem màkk aji déedéet bala ñuy aks ci lii ana lan moo ko jiitu woon lan mooy fondement waaw loolu dañ ko war a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dinañ jëyee dars ci moom ne te yàlla bi mu bëggee méngoo mbiram képp koo xam ne waroon ngaa am loxo ne man maa ko dimbali rek ray na la muy bàyyam ba muy juddoot génn àddina muy yaayam ba muy xàmmee ko ñeenti at yaayam dem na muy Abdu Mutalib dem na muy Abu Talib muy Khadija ñoom Abu Talib ak Khadija sax ñoom ñëpp ci benn ñun ñaar ñëpp ci benn semaine lañ génn àddina lu ci yàlla jóge mooy féetoo mbir yonent xam ne duñu wax ne jiw moo ko jàppale wala jiw moo tax risalaam bi àgg ba léegi nag kuy oote jëm ci yàlla mën na laa sallax mbindeef waaw ñu la bundu xatal la ci sa dund xatal la ci sa oote fitna ji nekk mën nañ nga koo taalal loolu yëpp pour lan pour nga bàyyi mbindeef yi fële ci sa gannaaw nga jublu ci yàlla nag moom soo jubloo ci moom dana la dimbale man wajada Allah wajada kulla shay'in wa man lam yajidhu lam yajid shay'an am yonent bi wax na ci benn xadis man kaana lillahi kaana Allahu lahu soo nekkalee yàlla nekkal yow da ngay nekkal yàlla ci sa jëmm ji nga xam ne dafa limité su nekkee ci barab bi mënta nekk feneen kii rek la mën a nekk ci sa xam-xam boo xam ne dafa am wa maa uutiitu mina al-ilmi illaa qaliil ci sa am boo xam ne xam-xam bu em la itam ci sa alal sa mën-mën boo xam ne mën-mën bu am sa dund boo xam ne du béel du limité moo tax yonent bi di wax ca ndigal yam doon joxe tuubu ila allahi taala qabla an tamuutu wa baadiru bil a'maali salihati qabla an tashghalu wasilu alladi baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati zikrikum wa kasrati sadaqati fi sirri wal alani turzaqu wa tunsaru wa tujbaru loolu yëpp yonent mi ngay wax ne dellul ci yàlla balaa dee ji bi nga nekkee ci sag ndaw sa mën-mën sa kattan jëfandikoo loolu yonent bi ne ne ñaari mbir ñu bëri ci nit ñi dañ leen cee mën muy waxtu bi nga xam ne feebaroo dara jotul muy waxtu bi nga xam ne itam yaa ngi ci safara am nga jot dara xattal jaboot xattal la leneen xattal ñaar yooyu nit mën na ko utiliser pour ut xam-xam pour jaamu yàlla pour dolleeku lépp lu baax loo xam ne doomu aadama mën na cee yëkkati ko rek dem ca pays yàlla yu koowee mu ne ñu bëri ci nit ñi ñaar yooyu dañ leen cee nax ndax dañ koo sàggan te dund gi ak lu mu yàgg-yàgg rek la comme la beneen xadis wax dundal lu la neex dee ngi ci sa kanam amal lu la neex bés dina ñëw nga tàggoog moom soppal ku la neex bés dina ñëw nga tàggoog moom benn mu dee bàyyi la fa wala nga dee bàyyi ko fa dégg nga et leçon yooyu yëpp dafay jib leçon yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne kenn ci yéen du gëm feeg gënumaa bëgg lu nekk sidna Umar ibn Xattaab ne ko man day yaa ma gënal ñëpp ba mu des suma bakkan bii ci suma diggante ñaari jobare yi mu ne ko maa ngi gën ci ki nga xam ne moo wàcc ci man alquran kenn ci yéen gëmam du mat feeg gënumaa bëgg boppam sax sidna Omar delsiyaat ne ko maa ngi gën ci ki wàcc ci yow alquran yaa ma gënal sax suma bopp mu ne ko al aana yaa Omar fi mu ne nii la gëm gi di soog a mat suñ nekkee di jàngat durusi mawlid danañ ci jàngale itam naka la ñuy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit ki soo ko bëggee rek da nga bëgg lam indi te l'islam bi waxuma rek ñu forcé nit l'islam forcé wut kenn pour mu nekk jullit waaye soo demee ba tànnal ko sa bopp itam war nañ laa jàngal loo xam ne da ngay gën a bëgg l'islam bëgg li l'islam indi
yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu tabaan li ma jitu bihi kenn ci yéen gëmam du mët feeg bëgg-bëggam namm mi bakkanam bi àndut ak li nga xam ne man Mouhamed moom laa indi. jërëjëf imam kon buñ la déggee mel na ni def gi moom du yem ak ñàkk gee def. mukk laa dina ndax gannaaw li nga fi wax ni yëpp mënuñ ko amee lu may ci def gi. amut tey imam Assane mel na ni ñoo ngi ñëw ci suñu laaj bu mujj ak yow. gannaaw buñ jàkkaarloo yow en tant que imamu ratib jumaay Madina Baye Niass en tant que wootekat l'islam en tant que kuñ xam ci biir réew ñu xam ne ci bitim réew yan dénkaani ngay dénk ñu jàkkaarloo yow ci télévision bi. waaw man daal li may dénkaane maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mboole mbokk jullit ñi ci réew mi Sénégal dëgg la réew mi tuuti la suñ ko comparé réew yeneen waaye ak tuuti googu yëpp wuute yi dafa bëri ci biir Sénégal waaw te waroon nañoo fexe ba nga xam ne danañ am xawaasim yoo xam ne waa Sénégal yëpp dañ ciy daje ñu bëgg loola te sàmm ko jullit war naa óolu moromam jullitam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñaari jikko ñoo gën ci jikko yi mooy nga xalaat ci yàlla nga am njort lu rafet ci yàlla am njort lu rafet itam ci jàmm ñaari jikko ñoo xees ci jikko yi mooy nga njort lu ñaaw ci yàlla wala nga njort lu ñaaw ci jàmm yàlla soo xasee nekk jullit képp ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek war naa nekk sa mbokk war nga koo óolu bi xafdi nazar ci tariqa bu mu mën di nekk wala mazhab bu mu mën di nekk ndax borom tariqa yi borom mazahib yi duñ ay parti politique dañoo ñëw pour dimbale ñu pour ñu nekk ay jullit pour ñu xam itam naka la ñuy joxee suñuy farataak suñuy sunna at yële ci gannaaw dañoo dem ci benn conférence ca Chicago benn professeur bu ñuy wax professeur Volga bi mu ñëwee joxe kalimaam ci biir waxam mu waxaale ne ba ma demee Afrique du Nord dama faa fekk ak Nigeria dama faa fekk ay islam ci Nigeria ak ci Algérie bi mu paree ma taxaw mu ne ko oustaz man de ak respect bi ma am pour yow maa ngi lay xamal ne l'islam fu ñu ko tuddee rek mooy loo xam ne mi ngi taxaw ci kitaab ak sunna lu génn daairatu kitaab wa sunna laysa hunaka islam ma ne ko te wóor na ma ne ba nga demee Algérie demoo ca masjidil jaami tasek borom xam-xam ya fa nekk defoo ko ca Nigeria itam ndax soo ko defoon rek doo gis ñaari lislaam yu uti rajulu share nag nit ak mbedd nag foo ko gis rek dafay uute nit ci mbedd beneen dëkk fi jóge woon Égypte dama Cheikh Hassan professeur Volga li mu wax tariqa yi ak mazahib yi ci biir l'islam mën naa tax kii wax li mu wax ma ne ko yow looy wax ma ne ko junney mazhab ci l'islam mënta indi ñaari l'islam benn rek moo fi nekk ndax borom ngir yi dañoo taxaw def juhud yi ñu def pour leeralal jullit ñi kitaab ak sunna te ñoom ñëpp ku ci nekk dañ talu nga ci sa mazhab lépp loo xam ne dafa uuteeg téere yàlla bi wala mu uuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne ko imam Malik ba muy jàngale ca Madina Munawwar moo daa wax ne kullu kalaamin yuxazu minhu wa yurad illa kalaamu saahibi haadihi al-qibla wax ju nekk am na luñ cay jël ak luñ cay delloo ba mu des waxi borom néeg bii di joxañ xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne ko imaam Abu Hanifat
moom moo wax ne maa jaana min allahi wa rasulihi fa ala alrasi wal ayn wa maa jaana min alsahabati ixtarna wa maa jaana min gayrihim fa hum rijalun wa nahnu rijal lépp loo xam ne mi ngi ci téere bi yàlla bi yàllaa ñu ko jox wala yonent bi wax ko 100% dinañ ko jàpp lu jëlee ci saaba yonent bi nag danañ tànn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytu ihtadaytu samay saxaaba ñi ngi mel ni biddi yi asamaan biddi bi ngeen topp rek mu jubal leen yoon moo tax dinañ tànn génération bu ñëw gannaaw ñooñu nag lépp lu ñu wax nag is debatable maanaam dañ seet rek su fekkee ne enoon na yoon ñu jàpp su fekkee ne enowut yoon ñu bàyyi imam Shafii moom moo wax ne ida wajadtumu alxadisa yuaaridu mazhabi fadribu bi mazhabi ard alxadis waxtu ngeen gisee xadis boo xam ne dafa uuteeg sama ngir jël leen sama ngir ngeen sànni ko ci tàppal ma ne ko ñoom ñëpp bañ defalee lislaam liggéey yu rëy yi ñu def yëpp ci nekk xam na ne doomu aadama du mat mën naa ji waaye ku def ijtihaad moom ba tey sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne soo jotee sawaab am nga ñaari fay soo jotul sawaab nag am nga benn fay ndax def nga ijtihaad ba pare ma ne ko su fekkee ne